te maa ngi leen di giñal ci maam Cheikh Ibrahima Fall mu tedd ba ak sama bakkanu doom. wallaahi mësuma lekk dërëmu président Macky Sall. wallaahi rawal de. barke maam Cheikh Ibrahima Fall lamp ba muy dina mu tedd. am naa si seede de. dërëmam mësuma ko lekk bokk. doy naa seede boo xam ne dafay yëkkati ne nangam li na jëm ci nangam. wallaahi xam-xam rek a ma ñor. waaw xam-xam lay révélé. waaw du ma ko nuy jënd. te di jamais de la vie. waaw te dara natt feesul bañ a sama bët. jeng rek. waaw natt waaw wa aximal wazna bil xisti wala tuxsirul misana an la tadaxaw fil misan natt ci maanute rek parce que dama rek démb tey doo ko ñëw te it dara feesul sama bët kon misaan bi nag mbiru suñu borom la su ma bëggee di ci gën di dem dama ciy natt ci maanute rek te bañ di jeng moo tax ku ma waxee rek ci benn côté ñeneen ñi yaakaar ni diw ñàngam ngay liggéeyal loolu booy na sama nopp te boo seetee ñi ma mës a lekk seen dërëm muy projet bi nekk naa ko lekkati ko waaw weexal la nag lew na ma doom waaw boo seetee ñooñu laa ëpp luñ ma doon wax ne ma dangaa jeng yow lañ fay nga ne ngay nangam Ousmane Sonko. waaw yow mii génn woo sa loxo ci Ousmane Sonko. kii ku contre projet bi la. waaw te moo ne ñoom laa jëflanteel ndam li ma gën a am ci àdduna maa ngi ko amee ci Pastef bii. waaw ci jëflanteek ñoom. ndeysaan waaw am nay firnde nag. dañu mënul tudd tur waaye kon dañu mën a tudd tur waaye dañ koo bàyyi. waaw ndax dara jaru ko ndax ñenn ñi boo leen toppee rek sëñ Xaadim bu yàggee da nga xaw a am ñu muy nuru. ñuy niru waaw bu yàggee sax ñooñu dañ lay tendre benn pièce boo xam ne pour bëgg la ñuy wax ne kii dafa contre projet bi bëgg ko firndeel ni yow da ngaa contre te ñun moom yàlla laax na suñu xol ak suñu xel loo xam ne du ñu dem ci di contre rawatina buur bu fi yàlla teg mosoo gis ku ne kii nitu yàlla la muy contre buurub àdduna bu fi suñu borom subhanahu wa taala teg mais wute xalaat nag man ngeen a wute xalaat léegi nag man ligne bi ma teg woon sëñ Xaadim ligne boobu noonu bañee mën a ñëw mooy maytu leen maytul bul dugg mu dugg nañ def nangam nañ nangam même ligne rek lay continuer ligne boobu nag saa boo ko tàmbalee di wax nag dafay xaw a sévère ndax ligne yi Sénégal moo ko miinul moom day jàpp ne tout le temps que loo wax lu la neex rek kooku mooy ki ànd ak yow à 100% ki taxaw wax la maanaam safaan bu mu gis pourquoi pas mu may wax safaan bi lu tax mu ma koy wax lan moo tax pourquoi mu may wax ñàkk xam rek safaan bi waaw kilifa moom léegi nag loolu nag day daal di jàpp ni nangam fekk na man ligne bi ma tegu woon rek ba ñu xam que sëñ Maam Cheikh borom misaan foo génn ñu ne borom misaan bi waa ligne boobu lan ci àdduna ba war a jëral sëñ Maam Cheikh moo kii ko du kaso kilifa nga du fital du karawaas du jaasi wallaay du CFA du euro du dollar du lenn ci akërub àdduna du uguya wallaay waaye du dalasi sëñ Xaadim bu may jaral maanaam liñ ba ma jàppoon parce que bu boobaa dootul amati sens daal du tee sëñ Maam Cheikh di natt ca bañ a jéng waaw di bañ jéng waaw wallaay la ko sëñ Moussa Ka waxe woon waaw ndeysaan sang bu tedd ba waaw kon mi ngi noonu sëñ Xaadim mi ngi noonu kilifa kon misaan mi ngi noonu ak lu ma côté yoo xam ne du ma ko wax de doo ko wax li nekk ci biir misaan bi waaye misaan bi sëñ Xaadim moom dafa indépendant misaan ya dafa nekk lu indépendant indépendant waral na fa moom boppam waaw moom boppam ak natt gi nga xam ne mi ngi koy natt ci maanute te bañ a jeng loolee waral na ku la seetaan wóolu la waaw loolee waral na ku la seetaan li ngay wax dugg ci xolam ndax lu jógee si xolkat ci xol lay dellu te kilifa nag kilifa rek la mën a doon te ay kilifa ñooy safoo li nga xam ni moo di misaan gi ay kilifa ñooy waxtaan ak yow ci li nga xam ni moo di xam-xam gi la suñu borom dénk di porox ndool rek di porox ndool rek te naan yóbbante yi nay yegg si sëñ Maam Cheikh Fall waaw loolu moom nay yegg si moom yóbbante yi nay yegg si sëñ Maam Cheikh Fall ndaxte sëñ Maam Cheikh lépp lu ko waay jox rek ka jox dana ko wax donc nay yegg si rek yóbbante yi moom à chaque fois nay yegg si sëñ Maam Cheikh ngir ñu mën a gën a waxtaan rek gën a mën a seq jàmm rek noonee nañuy duggee Fall bu ñu waxtaanee un peu ci misaan ba noppi tey ci wàllum kaaraange la ñuy waxtaan ndax kaaraange weesuwul xëy na sëñ Maam Cheikh am na ay nomb yoo xam ni kaaraange mën ko gën a féete kaw waaye sëñ Maam Cheikh daa am ay kaaraange yoo xam ni da ko doon defar am ci kaaraange goo xam ne da ko defar ma fekke ko wala ku ko fekkee wax ma ko ma fekke ko keneen fekke ko keneen fekk ko muy kaaraange gi nga xam ne sëñ Maam Cheikh daan na ko jël takkal ko bëy ñu suul ko juróom-ñaari fan sulli ko te bëy bi du dee du faatu waaw kaaraange faydul kubra waaw xeetu kaaraange yooyu yan xeetu xam-xam la sëñ Maam Cheikh di sukkandiku ngir def ko xam-xam googu misaan gi dafa ñëw toxal ko wala sëñ Maam Cheikh mi ngi ci liggéey yooyu ba tey waaw te loolu yëpp sëñ Xaadim li muy nuru lu doy waar waaye gis nga dafa nekk loo xam ne sëñ Xaadim moo ne ay aaya alxuraan la di billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa ay aaya alxuraan la booy taqal benn bi ci baat bi
benn bi nga takkal ko ci tànk bi kanam bi, beneen bi ci tànk kanam bi, suul ko juróom-ñaari fan nga sulli ko dërëm du okk bëy ba na nga ko suulee woon noonee lay melee. li ci gis gi noonu li muy kéemaane kéemaan tey boo jëloon téere bi nga xam ne moo nekkoon ci baat bi nga defal ko téere moom mu takk, nga jëlal ko ci maanaam sangat yi yeneen yi takkoon ci tànk bi nga defal ko sangat, mën ko sangoo di sàkku mbir lu mu mënti doon te du ko am. moo tax ñu tuddee ko faydul kubra, mooy may gu mag ga. kon loolu gën ma man dolli tawfiixu, ndax man lu ne nag sunu borom subhaanahu wa taala laa ciy gisee, gën la doole yàqin ni nekke booy jëfandikoo alxuraanu karim wala ngay def lu baax ba génn àdduna niñ lay jëlee gas ba mu xóot sëñ Xaadim suul. ñii naan baqan gi bu njëkk ba may xale bu ma ko mësaan a gis dama naan ñii ñoo nekk maanaam ci sama 6e sens ba ma mësaan a fekk rob. loolu lu ma doon jaaxal la mooy nga jël kii bi kanam bi dëpp ko noonu gën ko sës, ñu naan sës leen ko. bu mu am espace ñu jëlaat kii li ëpp ci espace su pax bi ñu koy jali suuf ban ak nangam pour mu yem kepp natt ko da nga naan lu xat la. léegi nga suul ko. léegi nag problème bi mooy kañu fa bàyyi nam fay dundee. waaye nag boo gisee ne la nga def ko faydul kubra bay ba sulliwaat bay bi mu dund foofa bu génnee sax boo ko tegalee lekk xam lan la war a def xanaa gaaw profitoo lekk ba naaw wala profitoo naaw, mais boo ko tegalee kañ du ko def ko dafay jaar ba nga koy lewatal def ko ay saaf di ko kii fàtte na lekk fàtte naan, du lekk du naan, mi ngi dund te boo ko fa bàyyiwaatoon it du dee. noonu plein air ndax lan li nga ko takkaloon ak barke mbootu alxuraan ba. moo tax alxuraan kaaraange la dara gënu ko di kaaraange. loolu faydul kubra def naa ko ba tàyyi defati ko foofee ca Ndar. waaw def naa ko ba tàyyi defati ko foofee ca kii bañ na ko ba sax dañoo amoon pelle spécial boo xam ne dañ ko daa suul côté boo xam ne tey pour bu ñuy ñëw ndeysaan bu ñu demee ba am loolu defal naa ko général bu mag ci Mauritanie. waaw defal naa ko koo xam ne moo doon sàkk nomination ba ca Aziz président Aziz. waaw maa la wax loolu. lan moo tax defal naa ko ay nit lan moo tax bàyyi loolu wala dafa maanaam